Argentine dëddul Europe, dëddul Amérique gee ñu daw jëm, du Brésil gii ñu jóge, du Canada. tey bu dee Europe nga dem sa fort mooy tey yàlla la yàlla may wér gu bari nga am doole ñu jël la ngay liggéey maanaam moo fa ëpp 90% yi ci loolu lañ nekk. bu dee Brésil la même, bu dee Amérique gii ma tudd la même, mais bu dee fii nag di Argentine moom day réew moo xam ni réewum commerce la. 90% yi ay commerçant lañ. kon yow boo ñëwee li ngi fi war a jàng mooy naka laa mën a fexe ba dëgër ci commerce. mu doon réew moo xam ni ubbeeku na. ñi fi nekk baax na loolu laa leen ko mën a loolu laa ko mën a noonu laa ko mën a waxee ca noonu la demee mooy réew moo xam ne sa passeport bi nga yor galeria yu bare bari yu riis mën nga fa dem am alkila ubbi local. mën nga génn ci àll bi. yàlla mën la dimbali nga am ca local. kon tey fort bi mooy ku fi yàlla indi même bu fekkee ni sax yaa ngi ci mbedd mi. nga bàyyi xel ci fort boobu. maanaam am capital boo xam ni da nga koy tëral ba tey yàlla bu ma am waaye bu la leen amoon it nga mën a daal di dem songi place. bari na ku fi jóge fa mu jëm bu fekkoon defar na bu baax toogaayam fii teel ko programme yi muy ba nga ñëwee. nga teel ci bàyyi xel waaye loolu nag programme lay doon. dëgg la. xam naa mbokk yi nekk Sénégal day am loo xam ni da nga leen koy xañ. danaa jël exemple ci sama bopp. sama njëlbeenug été biñ ma ne nu mu demee ma ne sant yàlla lu ca génne lii dañ ma teel ne ma rek dugal ko ci mbir maanaam nga jël loola xëpp ko ca mbir. mu handicap la nga daal di dese lu bariwul fii ba at mooma noona. sonn naa fi coono boo xam ne egg naa ci di leb ay bagage di créer ay natt di ci yokkee bagage gis ni lii kët kon doon na loo xamante ni sii nii du wéy réew la moo xam ne da nga war a yor xaalis à tout moment bu bari pour am capital laa commencé nag di dajale. kon yow message bi nga bëgg wax mooy yow li nga gëm moom mooy ñun waruñoo def lépp loo xam ne tey dañ ko yor rek war ko ne di ko yóbbante Sénégal dañ ci war a investir fii ci réew bu baax même bu dee ni yaa ngi ci mbedd mi untaaral ba yor lu bari investir ci waaw ok kon yow contre même bu dul local sax ci métier mu am na mënti yeneen doon rek business yoo xam ne sax mën nañu investir yaa ngi dem la salaata Dëgg gii la. tey bagage yi masha Allah am na ñu nekk càkko am na ñu nekk yeneen dëkk même bu dee ni sax ay tubaab lañu xamuñu ko amuñu fa accès mën nga créer rek foofu business boo xamante ni tey mën nga toog sa nekk muy dox mais te loolu fond moo koy def point moo koy def kon yow contre nga maam ñi nga xam ne dañuy yóbbante di dese benn somme non du ma leen pour di kon ci xam liggéey. naa mit yitte moo leen di dab rek waaye nañu bàyyi xel ni daal loolu mooy fort bi te ku ko ci xalaat te di ko def da nga gis réussite ba bu soobee yàlla. jërëjëf sëñ Gora lan nga bëggoon ma laaj la ko ci émission bi te yàlla dogalul ma laaj la ko. xam naa de dana am ñoo xam ni dañu am kersa mën naa am ruus ma ba duñ ma ni waaw lan moo tax buñ lay woo wala lan moo tax nga naqare jot xam naa sax dana bokk ci say note bu dee daal am na loo xam ni daf may naqari loolu la ndeysaan woo gi lay woo te duñ la mën a jot wala message bu fa fanaan daaw ba ren ci duma ko mën a lire dafoo dara dalu la loolu dama metti dafoo dara dalu la lu ma naqari la ko jéem koo dindi de day naqari dindi nag Sénégal yi métti na leen trop. waaw métti na leen ñu bari ba tey am na koo xam ni dane ma dinaa woote ma laaj loolu Talla Diaw la dinaa woote ma laaj loolu xam naa ñi mu nekk seen xalit bari na loolu itam tekkiwul ni maanaam dañ ngay bañ a jël téléphone ndax lenn amul ci koo xam ne daf lay woo naan la dama laa sopp billet la lay laaj wala dugalal moom xaalis wala ay bagage sama njariñ ci lañ may wooyee mais nag suñu borom da cee def ndimbal loo xam ni noonu laa ko mën a tuddee yaay nday mi yàlla may dolli ko wér bu baax a baax a baax a baax a baax a baax damay wax ni ñaan bu nangoo sonal borom dëgg la yàlla nay loola kon yàlla nay ñaan gu nangu ba sonal no ci tolluwaay bi ci wàllum téléphone bi dañ ci xat di ci jànkoonteeg liggéey boo xam ni wallahi mënuñoo sotta lépp loolu rek mooy kaa bi big mii damay soxla day sonn léeg-léeg sama soxna sax loolu da koy dal dañ ci liggéey ak àdduna taw feex la loolu rek mooy jafe-jafe bi
kon maanaam daal nit ñi nan la comprendre ci loolu. waaw sama jarbaat bi fi ñëw ma tëggul weer damay wax ne ma benn yoon bi def ne ma lii ñëw plat bi di jàmmal ñàkk laa jot bari na de ma ne ko doy na waar mais nag dama ci jànkonteeg loolu mënu ma régler lépp te ne tànn naa suur yoo xam ne sax dama koy jël bu dee lundi bi nga xam ne dañu gën a saturé du ma génn kër gi pour rek mu woo jot na ma jéem a def li nga soxla donte ni sax du tax mu sotti demaan na fi ci añukaay bii ñëw ne ma day ña ngi la fa doon jëw ci loolu am na koo xam ne moom dem na ba xam ne bëggoo ko jël sax dafa la bloqué bari na ci loolu rek mooy mbir mi waaye doo xool téléphone bii war koo mën a jël di bàyyi kenn amul ku lay woon nga naan sopp déedéet amu ci dëgg la loolu daal mooy li la ci gën a metti moom waaw loolu ba metti na moom mun ma koo saafara mun ma koo sottal boo newoon damay wàcc ku ma woo ma woo ku ma tontu mënoo ko noo mënta ne dëgg la mooy tolluwaay bi bi ma duggee ci business bi nga xam ne day ci mbirum téléphone lay dox am na ñoo xam ne dama leen baal mën naa ko xaadim xaadim faal mi xëy naa suba di leen woo bajan sa mun ma leen jot ma wax leen lu ma neex waaye moo ko dugaloon mu tagoon mais ni tey liggéeyu téléphone moo demee noonu ak ñëpp soxla la mooy tax li nga ci liggéey maanaam doo man ku la woo nga jël ko message bu ñu la envoyé nga lire ko loolu donc mooy wax ci loolu moom lu ma ñor la ñëpp comprendre loolu la jërëjëf